alhamdulilah dugg naa. Ça va my bestie. Ça va ma chérie. ci loo nekk. ça va alhamdulilah. damaa yàgg kat boobu ba tey maa ngi woon. waa billaay appel yi bëri rek ma chérie. man nag dama am benn kaa. bu doy waar bu ma leen bëgg a wax. lu xew. dafa am benn waay man ak moom ñoo bokkoon benn koñ. waaw. léegi mu di ma doxaan. waaw mais am na jabar. mu di ma doxaan après ma daal di bàyyi noonu waxuma ko dara léegi bi ñu toogee benn moment ma ne ah. xaaral Xadi Dambal nee na bul ma woo lu tax bu mu la woo Xadi Dambal yaay jeg mbaa du loolu amoo ci lale lii wàññi puissance yow amoo ci pexe ko bul ma woo ah kon gëmal yàlla bul woo Xadi Dambal làmbatul feneen ñii dara dalu leen fu ñuy mballoo la ñuy wër muy damaa am puissance bu bëri noonu mu sonn man allo ma chérie ñëwal baal ma waa ñëwal. waaw léegi bi mu may doxaan. attends danga am benn waay bu lay doxaan. waaw man ak moom ñoo bokkoon koñ nag. waaw. léegi mu di ma doxaan. waaw. moo ma magoon mu di ma doxaan après ma ne pourquoi pas ma nangul ko. léegi ma nangul ko man ak moom ñooy dund. daan nañ gise boog ci pet daan ci angul koñ bi genre yooyu may jàng mu di ma jox xaalis. mu di ma fayal sama formation. léegi après mu daal di proposé ma mu ne ma pourquoi pas ñu ànd dem. doxantu lekk glace wala ñu dem lekk fruits de mer. waaw ma ne ko d'accord ñu daal di dem Pointe bi may dem nag dama laa sama short rek soo samay carax bantu def lu xaw a sexy daal. ba mu sotti waaw. léegi ñu daal di ànd doxantu dem. waaw ñu demee ba foofu noonu. tappate leen balaa may coupé waat commentaire yi tey moom duma leen may dara. tappate leen live bi waa baax na. ñëwal ma chérie. léegi mu di ma xool ma di ko xool mu di ma xool ma ne waa kii moo boonari ñëkkate ma li ma koy dawloo nii yëpp kii ñëkkate nii la mel léegi man ak moom ñuy nekk mu di ma oo dara. baax na. di ma xool ma ne waa kii moo dawloo mu déplacé vidéo yëpp musuma laaj comme ni ñuy def nit ñi pour ma def nit envoyé ko musuma ko wax. léegi bi ñu nekkee ba ci kanam noonu tuuti jabar ji daal di jël téléphone am muy xool ñekkate moom dafa daan def ay transfert ma di ko retiré jabar ji daal di may oo téléphone te jabar ji xam na ma ci koñ bi mais man ak moom mosuñu sekk wax léegi jabar ji njëkk maa oo bi ma ooyee ma xam ne moom la ma def exprès envoyé waat ko message ne ko bonjour monsieur Diw man la sa assistante bi demee am nga réunion point pour bañ yàq diggante moom ak jabaram. waaw. léegi foofu daal di nooy mu daal di may oo ne ma yow nante nga genre yooyu noonu jay ma. ñuy commencé du dundaat nekkal foofu benn 4 mois. waaw jabar ji ñàkkate daf ma bàyyi xel enregistré sama numéro waxuma dara jaay ma jukko wayu ma ne xam ne kii une fois ma gis mu dugal statut ma ne donc kii dafa enregistré sama numéro xaaral xam naa li may def. léegi ñu daal di dem ba benn moment. fajar teel la ma jabar ju oo fekk guddi gi ma wax ci kër dina wax appel vidéo parce que moom dafa demoon mariage fanaan fa benn heure bi mu ñëw xam naa mu gis téléphone jabar ji gis suñuy message ak lépp mu daal di may oo téléphone allo ça va ci loo nekk rek jabar ji daal di jëkkër ji daal di génn ni que mais bébé coupé téléphone bi coupé mu naan kan dimbali ma laa wax sa caga bii nga may jëndee ba di expliqué mu wax ba doy ma nekk ma sama yow ñu takk fekkuñ ci yow dara léegi nag wax jooju ma ko wax. parce que pause wax jooju nga wax sax dañ fay daal di def taxaw seetlu nag ma chérie xam naa jëkkër moo la wax ne jabar amul ndaw. jëkkër avant jëkkër di ma ko wax parce que man ci koñ bi laa dëkk et que femme bi dañ ko daan ubbil chaque guddi muy dugg xam nga moo nekk genre kër yi nga koñ yi nga xam ne day bëri ay fréquentation koñuy rëbb yooyu genre koñ yooyu la. léegi te xale bu góor bi rakkam sama xarit la te rakku xale bu góor bi jubóowul ak jabaru mag sama modératrice yi maa ngi leen di gis léegi c'est bien yéen saa da ngeen may bàyyi ci bain bi may paccax yi tamit du yoon nii la c'est bien gis naa leen léegi c'est bien waa ñëwal na ma chérie léegi nag jubóowul ak jabaru mag ji léegi man la doon poussé ci jëkkëru mag ji ci mag ji léegi man ak moom ñu mës a def rencontre ma fekk ko bureau léegi may dem bureau parce que man dama divorcé. merci Cathy. léegi ma daal di dem bureau ñuy nekk man ak moom passé temps foofu neex après
xam nga rek li fay xew fa ci bureau bi. waa léegi nag fekk bi may dem dama ne xaaral ma sol sama robe bu oyof def petit talon téye sacoche dem rouge laa sol léegi ma daal di dem bureau am fëgg secrétaire am moo ma annoncé ma daal di dem dugg ma duggee man maa tëj porte bi ma ne que lii sa heure de pause la fii amul kenn ko fiy dugg mu ne ma lu la neex defal ma daal di dugg ñu toog mu commandé añ ma ne que man soxlawuma añ boobu sa añ laa soxla bu fekk na maa ngi doon concurrence ak jabar ji léegi man ak moom ñu commencé di flirter ma toog noonu ci table bi jàkkaarloo ak moom vu que robe laa sol et que string laa solam parce que man dama tàmm su ma solee robe string laay kii buumu sew bi laay sol dama juum buum bu sew bi laay sol léegi ma daal di toog jàkkaarloo ak moom ma taxaw a dindi cravate bi doon mel ni comme genre Nigérian yi. ma chérie allo. tëbal foofu lu xew waa. ah. tëbal foofu fi ngeen laalantee noonu tëb fa. ma bàyyi foofu. bàyyil mu sedd waa. d'accord léegi. moom bi mu ñibbee këram. ne fa di sangu affaire janaba. waaw. léegi jabar ji commencé. jabar ji commencé di wax di histoire jabar ji daal di may oo téléphone directement te man daf ma yab moom tàmm na lu xew mu foog ne man la. ah xam ne lu nji njaag nag yaa ngi nii toog yaay njaag quoi. léegi nag bi ñu demee ba ci biir xale bu góor bi na proposé ma takk mu ne daf may takk léegi xale bu jigéen bi ne ko dangay takk d'accord man nangu naa wuti ak kooku amul benn problème na ñëw say si. waaw. li man sama problème mooy le fait que kee bañoon jikki saay un bon jour nanguwaat pour mën ma ñëw duggaat ci biir ci kër gi loolu moo ma jaaxal. ah léegi dangaa tiit. ah te man xale góor fi nekk dama dem ba am ay sentiment ci moom bëgg naa ko torop. ma chérie pardon lu dul yàlla neen la di xale bu jigéen bi xale bu góor moo njëkk ci yow wala njëkkul ci yow de. parce que bu njëkkoon ci yow doo dem ci bureau ba di def say feem. non dama divorcé. ah da nga divorcé ah ok. waaw man nga ko doon wax sànq ci non xam nga yenn saa yi nag damay perte réseau de yenn saa yi toujours damay perte réseau. d'accord je suis désolée en fait problème bi mooy ma chérie yow kooku jabaram jooju warulaa tiital danga nopp danga nopp ni ñu koy waxatee danga nopp jëkkëram jot ngaa egg ak moom fu sori. kon man moom bu ma amoon lu ma lay wax duggal ci sëy bi parce que lu dul yàlla neen la. bu doon ñun ñii nga xam ne man mii sama jëkkër balaa may génn ak moom daa amoon jabar bu ma xooloon ne ñemew ma jabar ji du ma doon dugg ci biir sëy bi yaa ngi comp waaw affaire yi nag boo bëggee dara danga ciy dem ba jeex. boo bëggee dara dangay dem ba jeex pour am li nga bëgg. waxuñu la nga def ko ci anam bu comme di tas yu jàmbur di def ay trucs yooyu c'est mal mais bu fekkee jabar ji moo jël ay bagage am dem bul la dara bëgg ci loolu. yow daal da nga bëgg a dugg moom am na droit takk xayrun demal nga sëy ak waa ji bu la bëggee takk nangul ko nga dem sëy ji jigéen la ngay jigéen sénégalaise da ngay sénégalaise lu mu mën benn mën ko fukk. buj balaa ngay dugg ci biir sëy bi nga jug ci sa bopp parce que am na jigéen ñu capable am na jigéen ñu soxor. nga jug ci sa bopp takku ba dëgër dem dugg ci biir sëy bi lan la fem bu mu teg nga laal li teg sa bos. jigéen la ngay jigéen day sëy da ngay sëy jëkkëram am na droit takk ba ñeent bu ko mënee te mën na ko sax kon na takk nag lan mooy problème bi duggal ci sëy bi am problème. loolu laay def. ok. merci waay. je t'en prie ma chérie je t'en prie ma chérie. waaye itam loolu du kaa duggal ci sëy bi.